yoon bi ma ko njëkk a gisee màggal Daaru Musti la mu ñëw fekk boobu maa ngi toog imaam Daam Njaay bi boobu Saliou Sow mi ngi fi Mbàkke nga fa maa nag ku ñu wax sëñ Mbàkke Lo mooy directeur course bu Thiès. Ousmane sax day wax ni moom Daaru Musti la dëkk bokk na ci njëkk a adhéré ci projet Pastef. Ousmane sax da koy tooñ léeg-léeg di ko wax ne ko am na ko ma wax ne bi ñu demee Paal ci gàmm gi rek Ousmane wax na ko ne ko sëñ Abdou bari na ñoo xam ne sëñ Abdou tax ma xam leen waaye yow war ngaa sant yàlla yow maa tax nga xam sëñ Abdou te màggal googu moom sëñ Mbàkke Lo ñu ànd waaw xam naa ne dama dul bëgg de yu bare bari day xaw a diis ci man Nicolas saa yu ma waxee rek man diw sama xarit daf maa gën a yomb ci que diw sama taalibe daal am na sama benn waaye bu nee France bu ñuy wax Touba Fall maa ngi koy ñaanal baax muy ñu njëkk a ànd ak man bi may jàngalu doomu Alaaji Modou Fall daaw dañoo ànd Paris ku ma koy nuyoo la rek ni ko nuyul kii sama xarit mujj ma ne ma sëñ bi bu ma waxate sama xarit dellu wax kii sama taalibe ma ne ko man loolu daf maa jubuut